ngi leen di fay. ñu bëggoon a xam exactement lu waraloon teewaay bi. waaw comme chaque année ni ñuy ñëwee di présenter événement bi di Raaya Music Awards donc ren aussi noonu la ñu ñëwaatee voilà donc depuis 8 ans maa koy présenté donc ren nag amaat fierté ci 8e édition bi ma ñëwaat assister soirée bi ñëwaat pour defaat présentation bi comme chaque année. acca tey ñu gis la chaque année yaa ngi ñëw ci li nga xamante ne moom moo di Raaya bi comme ni ma koy faral di waxee di ko présenté tey actuellement tey boo doon wax ci Raaya bi tey lan nga ñu mën a wax. waaw Raaya bi li ma ci mën a wax nag bari na du ma ni dama bokk ci ñi ko initié waaye ñi ko initié bi ñu ko defee ba pare dañoo ñëw waxtaan ak man wax ma xamal ma ni ma kat dafa am benn affaire bu ñu teg muy que dañoo bëgg di récompenser les acteurs culturels yi nekk fii Sénégal di leen sargal di leen delloo njukkal ci li nga xamante ni liggéey nañu ko chaque année donc Souleymane bi mu ñëwee wax ma ko ma ne ko wax dëgg yàlla lii rafet na di ko rafetlu mu ni ma nag bëgg naa nga ñëw ñu liggéey ci ensemble liggéey bi ñu ci liggéey mooy chaque année ñëwal ngay def présentation chaque année ñëwal nga indi sa loxo chaque année ñëwal nga indi sa idée bi ma ñëwee nag ma indi sama idée dugal sama loxo tey looloo waral Raaya Musique du ma ni man maa ko indi fii waaye bokk naa ci ñi nga xamante ne xeex nañu ba mu ñëw fii quoi pourquoi parce que artiste dañoo war a xam li ñu dem defal ñu liggéey ba weer dee dañ ko war a fay bu ñu liggéeyee atum lëmb balaa at bi di jeex dañoo war a récompenser dañoo war a xool suñu liggéey fan la toll ñu sargal ñu nii kat liggéey bii ngeen di liggéey kat am na valeur vraiment. tey bëggoon nañoo xam na naka nga gisee xale yi nga xamante ne tey sélectionné nañ leen ci Raaya bi. révélation bi wala. waaw révélation bi. waaw xam nga actuellement nag musique sénégalaise dafa avancé pour nga départager affaire bi wala nga ni kii moo mën wala kii moo raw da doon problème parce que da ngay gis koo xamante ni musul def kii musul génne benn son rek lay génne ci YouTube mu dugg def ay millions de vues donc kooku boo ko tëkkalee koo xamante ni moo ko fi juutu ay 3 mois 4 mois avant nga xamante ni def na son niveau bi mu am ci YouTube bi demeewul noonu donc day xaw a compliqué dëgg la Raaya Musique ñoom ni ñu defee statistiques yi ni muy demee mooy que vote day am vote 40% la vote yi di demee waaye dafay am membre du jury boo xamante ne ñoom maîtriser nañu la musique sénégalaise donc am na lu ñu ci xam 60% ci jury bi lay doon donc pour nga juger nag day da xaw a doon problème mais sénégalais yi en général ñoom dinañ juger c'est-à-dire que dinañ voter ñu jàppale soutenir artiste bi waaye bu ñu ñëwee après membre du jury bi moom mooy xool mu ni kat artiste bi statistiquement fii la liggéeyam toll lii la fi def ci ay révélation lii la fi def ci ay réalisation vidéo lii la fi def ci réalisation single ou clip donc loolu mooy bilan bi nga xamante ni après bu ñu départager noonu lañ koy mën a génne. waaw xam nga nag média mooy Sénégal quoi média mooy àdduna bokk bu ma ni mooy Sénégal groupe de média bu mu mënti doon bi nga xamante ni site web nga xam ne mi ngi doogay émettre kooku sax dañ ko war a considérer considération bi nag weesu lu dul ñu nangul leen seen liggéey ñun dafa am cër bu ñu am ci àdduna wax du yàlla ñëpp la ko jagleel ñun yàlla jagleel ñu yor micro toog ci télévision di wax yow nga toog sa kër di ma déglu donc kooku dafa laaj considération waxatuma la groupe bi mu nekk di liggéey parce que boo toogee sa kër li lay divertir loo ci média lay jóge boo toogee sa kër li lay informer ci média lay jóge boo toogee sa kër li nga xam ne moom moo lay wéttali yow ak sa famille ci média lay jóge donc yaakaar naa ak circonstance bu mu mënti doonee ak problème bu mu mënti doon dañoo war a considérer ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe de médias yi ci Sénégal. acca noo gisee animation sénégalaise d'aujourd'hui. nice avancement bu rëy avancement bu rëy révélation bu graaw am na ci ni mu amee révélation ci musique bi noonu la amee révélation ci côté animation sénégalaise. damay ñëw ci li nga wax léegi mooy révélation ci li nga xam ne moom moo di musique bi parce que gis nañ ne da ngay yéeg ci kaw scène ki nga xam moom moo di Sidi Diop yaa ngi yéeg ci kaw scène Wally Seck maanaam yaa ngi déglu musique yëpp tey naka nga gisee musique sénégalaise parce que léegi actuellement boo xoolee comme ni ma koy faral di waxee nee naa TikTok bi réseaux sociaux yi yàq na musique ba nga xamante ne léegi dootoo am ton bi nga xamante ne bi moom la kii dégg léegi fan nga toll ci musique sénégalaise pour mën dégg. c'est bien
c'est bien ñi ngi jugé public bi mi ngi jugé à travers ci réseaux sociaux yi public bi mi ngi jugé parce que am na ñoo xamante ne daawuñu leen woon gis léegi ñu ngi leen di gis à travers ci TikTok bi ci Instagram YouTube ak ñoom seen mais réseaux sociaux dafa am lu mu joué ci musique mondiale pas le Sénégal. mais est-ce que xale yi ñu ngi woy musicalement. waaw léegi xam nga foofu laa commencé pour wane ne mi ngi wane ay talent parce que à l'époque jafe woon na pour nga ñëw accéder ci télévision léegi à travers ci réseaux sociaux yi mën nga wane sa bopp ci lu tuuti après nag ñu gis la ñu ni kii kat il est important dañ ko dem jëli ji indi ko wane la ko àdduna bi mais ñu bëri ñi ngi yàq seen musique artistes yu bëri à travers ci réseaux sociaux yi à cause de réseaux sociaux yi pourquoi ñu ngi yàq seen musique à cause des réseaux sociaux parce que bëgg naa def benn affaire boo xamante ni que c'est-à-dire que feeling la waaw nit ñi snap TikTok ko affaire ak yooyu pour nga wër àdduna bi parce que sénégalais yi la seen oreille xaw a yàqu d'une part ci musique sénégalais yi la seen oreille xaw a yàqu comment seen oreille dafa xaw a yàqu ambiance bi nu topp te musique dafa bari ay c'est-à-dire dafa bari ay fenêtre yu ci nekk bari na lu nekk ci biir musique du ambiance kese mooy musique parce que nit ki tëdd ci biir hôpitalam bëgg na déglu musique mais bëggul déglu musique bu koy déranger est-ce que artiste bi mi ngi xalaat kooku donc ñun ñëpp man animateur sax des fois ma animé ba mu yàgg tey ma ni je préfère jël musique acoustique musique détente musicale def ko boo xamante ne day dugg ci biir xol nga di ko yëg ma def sélection boobu nga jékki-jékki am ku nekk hôpital message ma damaa feebar mais tey soulagé nga ma nangam sangam ça dépend ci ni nga koy soulagé mën nga ko soulagé ci ay reetaan ak ñu ne mais bu nu topp mouvance réseaux sociaux boo wëree def musique ambiance pour TikTok def ko bu mu yàq dara ci sa musique bi nga war a def pour mën ko jaay sur le plan international. waaw xam nga nit ku ci nekk am nga sañ-sañu taxaw nii je suis le meilleur ci àdduna bi yëpp que ça soit muy Wally que ça soit muy Viviane ak ku mu mënti def am na sañ-sañu taxaw mu ni je suis le meilleur. blessure Sadio Mané àdduna bi yëpp la métti du ma ni Sénégal parce que Sadio dafa am lu mu def ci musique sénégalaise dafa am lu mu contribuer ci musique sénégalaise ci autant pour moi ci football sénégalais football africain am lu mu ci def révolutionné lu bari la preuve bu ngeen xoolee li nga xam ne moom moo di ballon d'or française bi ñu koy joxe Sadio Mané dañu ko jox benn prix boo xamante ni dafa am lu bari lu muy wane que Sadio am na lu muy liggéey ci football sénégalais donc prix boobu nga xamante ni jox nañ ko wane na ni Sadio yamul kese ci football donc au-delà de football Sadio am na lu muy promouvoir au-delà de football Sadio am na lu muy wane donc ci football nag bu ñu ci duggee Sadio ci Afrique dañu naan moom mooy number one donc bu blessé kooku du ma ni Sadio dafa blessé pour Sénégal mais Sadio dafa blessé pour Afrique parce que gis ngeen depuis quelques jours ci réseaux sociaux yi partout yéen a gis ay ay africains yoo xam ne duñu ay sénégalais mais ñi ngi jël ay vidéo Sadio di ko immortaliser di ko encourager waaye di def ay vidéo di làkk ay kàllaama yoo xam ne du ay kàllaama sénégalais làkkuñu français ay ñàkk lañu ñii di làkk arabe mais la ñuy wax da ngay déglu rek nga xam ne que ñii ñi ngi soutenir Sadio donc footballu Sadio nekkatul pour le Sénégal footballu Sadio c'est pour l'Afrique. merci jaajëf. bàyyi la nga nuyoo. waaw sant yàlla bu baax julli si yonent bi di nuyu média bi seen taxawaay ni mu naay see ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ci tagg yonent bi macha allah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. macha allah ñu bëggoon xam sa teewaay tel moo ko waral. waaw sant yàlla rek tey rek macha allah ñëw teew pour mbir mi nga xam ne dañ koo def pour tàggkat yonent yi ñu bokk ci ñi nga xam ni dañ leen ci boole ñu war a ñëw rek mën a accompagner bis bi. am na solo am na solo lool lool lool. waaw innovation bi dafa rafet dafa am solo lool te it macha allah yaakaar naa ne lii day yokk nit ñi jom ku nekk wàllu ba ngay liggéey rek dina la yokk jom dina la yokk fit dina la yokk pastef ndax lii dafa am solo lool ndax Sénégal macha allah bu demee ba avancé ci yéen nii rek dañ ciy sant yàlla ndax seen taxawaay ak yéen ni ngeen xam ni ngeen jàppale ci ginnaaw artistes yi jàppale surtout ñi nga xam ne ñooy tagg yonent bi ndax mbir mi su ne ba moderniser ko di dem fu ne ci àddina
ci festival yi di bégal gars yi di leen tàggal yonent bi ñuy kontaan média bi yéen a ko fa yóbbu loolu ñu ngi leen ci sant bu baax. waa tagg yonent bi booy seet paroles yi ak message yi Serigne Touba am na xasida boo xam ne jàngale na ci jigéen ni muy sëyee Alaaji Maalik jàngale na xasida boo xam ne tey jii góor nu muy yoree soxnaam ak yu bëri ci àddina yoo xam ne mi ngi ci xasida yi yooyu buñ ko jëlee transformé ko en wolof buñ ko woyee ci xasida bi nii nit ñi mën nañ ñu bëri ñu mën a comprendre peut-être ñu jàng alxuraan ñooy comprendre ñu ñoo koy jël faram fàcce ko wut un musicien boo xam ne macha allah ku dégg ku am xam-xam mu defal la arrangement musique bu set boo xam ne boo ko joxee askanu Sénégal ku nekk da nga ciy jàngat da nga ciy jëriñu boo xam ne tey jii macha allah te yaakaar naa ni li yonent bi jàngale ci àddina mooy doomu aadama mu topp sunna si yonent bi fi nga xam ne fa la yonent bi tegoon mu tegu fa rek jàmm ni sa àddina ne waaw di leen sant nag presse bi ak waa Raaya Musique di leen ñaanal bu baax initiative bi wax dëgg yàlla suñu xol sedd na yàlla nañ dund ba di ko def Amérique ci barke yonent bi